yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon suñ borom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at ci sama xeet yi sama gannaaw jaam boo xam ne day yeesal mbirum diine ji wala maaw yi daje ci ne Omar ibn Abdul Aziz mooy mujaddidu téeméeru ñaareel bi ne bi ci togu limaamu Shafii bi ci tegu am ay werante ci ñaari bi ci tegu am ay werante ci ñetti nit bu juróomeel bi amul werante limaamu Xasaali yi lañ ko teg ñu dikk ba ci suñu jamono bi Cheikhul Xadim matale condition yooyu yëpp ñu jiiñ ko bi nga xamee ne nag demee noonu ba adduna bépp teg ci seen bët ne wuute naa nit ñi te ku suñu borom xaroo lu mag la doomu soxna yi am lu leen soof lool ndax bëgguñu ku leen gën ñu de nëbbal ko ci seen xol tuuti mbañeel xam ngeen ne itam buuri adduna yi ba Maamoor Anta Sali nelawee te ñu denc ko deqale te ba ñuy dem sëriñ bi bu ñu ko joxee sax mu ne day dox ak tànkam ba mu àggee ba sëñ tay bi marsi la ba mu jiitee ba noppi te xutba ba woolu ko mu xaw dikk ba xaw koo jege ne ko maa ngi dégg li may wax ndax bañ a jéggi nit ñi ndax tegginam ba mu ko xamalee ne ko dama bëgg bu ñu jógee fii ñu dem ci Lat Joor jaale ko ndax kii nelaw xaritam la woon soppeem la woon sëriñam la woon bu ko ñëwee ñu dénk la ko ndax nga taxaw fa nga xam ne fa la Cheikh Mor Anta Sali taxawoon féete ko fa noppee mu sant ko gërëm ko ci ne ko li nga wax lu rafet la dem jaale ji ko danaa ko def waaye nag ñaareel bi di def moom laa dul def maa ngi lay sant bu baax nag moo di yëkkati sama tànk yii di dox jëm ci booru adduna du ma ko def ba loolu amee mbooloo ma fa nekkoon dal di séddalikoo ñu naan waay kii dafa dof ma yàlla baal kii dafa dof teraanga ji toll nii sakkuwoo ko ñu yëkkati ko teg ci sa loxo li nga xam ne ñëpp ko bëggoon mënuñu ko am ñu di la ko jox ngay bañ ñi xam dara ñoom yéemu ñu daal rus nañu am nañu kersa ndax xale bii ñun ñëpp la rusloo ñun ñëpp la dagg ndax lii ñu yóotu ak di ko fonk defe ne dara la moom xeeb na ko te xamal nañ ne du dara mu tontu leen ci ñaari xasida yooyu benn bi moo di xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxu ci jawaïsa tox kulla maxin nee ñu mu joxati kala la ko tontu duñ ko ne irkan rek yem ca maanaam jàngal jëm ci bunti buur yi mu tontu ko tontu loo xam ne boo jàngee xaalu li yarkan li abwaabi salaatini da nga xam ne lu daw yaram la te ku wéeru ci boromam moo ko wax te ni mu ko waxee nam ko jëfee ko raw ndax ni mu ko jëfee nit kenn mënu ko wax te amul jotam beneen xasida bi moo xaalu safihun li sarfi anhumu batari moo de ñu ne ko tontoo ñu ne ak kii di dof la dégg nga ndax teraanga bi toll nii ku koy bàyyi gannaaw daal amul waxe ñooñu la tontu xaalu safihun li sarfi anhumu batari nee ñu dof la ndax li ma wëlbati sabab gis jëmee ko ci feneen fu dul ñoom fi ñu jëmee seen bët kon loolu ma gis ne mbokkam yi ko jege yeneen doomi soxna yi ceddo yi bokk na ci li dolli ak soree la mag ak ba tey ceddo yooyu bi nga xamee ne xare Samba Sadio ci xista bi ngeen xam xare nañ ko ba rey Ahmadou Cheikhou ñu daal def ni nga xam ne aji xare bu ma tànn gañe ki moo xareel maanaam rekki fab alal yee bi ñu fabee alal yee séddale ko ñu àndoon ak Lat Joor di xare Lat Joor laaj lenn ci ñi ko toppoon ci borom xam-xam ci ñi daan àtte ñu ne ko dagan na loolu nag bi nga xamee ne am na kenn ci kàngami Lat Joor ku dem jébbalu ji ba mu jébbaloo Sëñ Tuubaa ne ko lépp loo amoon te mu jógee ci xale Samba Sadio tàqalikool ak moom bu dee ay jàmm bàyyi leen ñu dem bu dee alal na génn sa loxo ñu daal di yëg ne loolu ab jam-jam la bu ñu leen jam yëg ne kon ñu àtte woon ne dagan na ñëpp dal na ci seen kaw ñu fas ko yéenee teewal ngir waxtaan ak moom ci loolu waxtu wuñ ko wooyee du ñëw buñ ko wooyee du ñëw waxtu wuñ yónnee leetar mu tontu leetar waxtu wuñ yónnee ndaw mu yónnee ndaw tontu leen ba ca mujj ki nga xam ne ndaw la lu ñëw waxtaan ak moom mu ne ko ruus naa malaayka yi suñu borom yi bi ma xool
may dox jëm ci buur adduna te Muhammad ibn Maslamata sax nee na aalim maanaam borom xam-xam ci buntu buur mu ngi demee ne weñ wu dal ci kaw ay cabinet ay tëje bi nga xamee ne ndaw loolee indi na lettre boobu qaadi di jàng ba agsi ja daal di dar gi ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la joon ne ko waaw xanaa lu rëy la wax de waaw loolu lan la mu ne ko li kay doy na waar wax ma nu mu doon nu mu demee mu ne ko moom daal li mu wax daal man jaaxle na ma ndax nee na daal Momadou ku ñuy wax Momadou Maslamata daal nee na borom xam-xam daal buy ñëw ci buur daal mu ngi mel ne weñ woowu dal ci yooyu la joon ne inna lillahi waaye yow waxu la dara man tey la wax lu bon li ndax yow la tuddee weñ wi man may loolu la ba mu ko defee ndaje ma tas ñu bëgg koo gisaat ci loolu mu tëleen ñu toog ba jëmmi jamono Lat Joor ci demam ak dikkam sëñ bi ci wëndeelum yooyu mu daan wëndeelu Lat Joor dal yow ci dëkk bu mel ne bi mu nekk dal fu ko jege mu dégg ko xam ne alqaadi yi ma jaxate kala même àndal xaritu Mamour Anta Sali la woon te it am na xamal na ko moom Sëñ Tuubaa ay xaraf araf te téeri nañu man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka ku la xam ne yenn xaraf rek sa kilifa mu dal di jóg ci jëmmam ne day nuyu ji ma jaxate kala mais ànd ak Lat Joor bu mu dikkee fekk ñu toog mu ñëw lal li ñu ko lalal mu bañ caa toog ci suuf ñu ne ko toogal ci lal bi mu bañ a toog mu toogee mu am lu mu xam ne am lënt la ci xol yi mu bëgg koo leeral moo di ne buur bi dana defee ne dafa ñëw ngir moom mu dal ne rek alqaadi yow de yaa ma tax a jóg ma doon la nuyu si ndax sama xaritu bàyyi nga woon bi ma déggee ñu ne ñëw nga ak fi nu jaar ci wetu xam-xam mu ñëw di la nuyu si ngir daal xamal Lat Joor ne ko taxuloo maa jóg Lat Joor ne ko waaw loolu kay man xam naa ko man xam naa ne taxuma laa jóg dal di ne ma jeexate kala yow fii de waaye bëggoon nañ ko gis bu yàgg ngir xew-xew bu xewoon waaye nan ko leeral tey ñu ko wax nga dëgg occasion baa ngi nii nag waaw yow sëñ bi yow day nun ba ñu jógee ci xare Samba Sadio lañ fa jëlee woon da nga koo xaraamal te nun xamuñu foo ko teg sëñ bi daal ne qaadi bi yow foo déggee kon ne reyu jullit rekki ko fan la dagane mu ne ko li ko tax a dagan day moo di góor googu ñu rey te mu doon jiital lislaam dafa woote woon ak yonent mu ne ko nag waaw waaye ci lislaam ci seede yi lislaam nangu ana lan mooy sa tegtal ak sa seede ci ne woote woon na nubuwa maanaam ak yonent mu ne ko waa Samba Sadio mu ne ko déet Samba Sadio ñoom yëguñ ci mbir mi dara dañoo jékki-jékki rek gis ay gàngoor bu jógee nii ñu ci xeex bi tàkk loolu lañ ci am xamuñu loolu lu xew mu ne ko waa Kajoor a ko wax mu ne déet waa Kajoor matuñu seede ci moom ndax dañuy xeex ak moom te ab noonu matul seede mu ne pat Lat Joor ne pat ma jaxate kala ne pat léegi ba mu yàgg xaadi ne ko yow daal surub dong ngoon doon nan la jàngal léegi raw nga nu doon nan la wan yoon wi ñuy jaar jëm ci yàlla léegi dem la ci yàlla wàcc nu kon daal mbir mi alhamdulilah daal waaw na mbir mi toll noonu mu daal di jóg dem détails yi may wu ko gannaaw gi toog nañ ba mu yàgg mu maanaam daal góor gi ma jaxate kala li tubaab wax récupéré bëgg ko def ci xam nga sëñ bi moom ku ñàkkoon jot lool te di ku néew ay mboosoo rek ci caaxaan ak yooyu benn bis mu romb ko mu téye mu ne sama waa ji ma yab léegi ci la ma jaxate kala defoon assuré boobu nga xam ne baati wala fi la ko daan daaneele li man hamat baada shaybin abratun wa bima araqaha kilmata suxda bama wa bima is kallamat fii bi taymil kilmatayni bila hazlin wa mazhin badali annaha badama mali araniya in lamastu ghaniyatan asraf shababi taqabbil aw yaqul yubma wala na in lamasat rahdan yadi laiban fa asfattu manadi ya abi sorima wa kullu nahidati sabyini talhafuni bi ayin fiqtin fatuli sawta fowuma di ko def ko daal comme jigéen jooju nga xam ne da nga xaritoo ak moom gannaaw bi mu xeeb la ba sëñ bi moom ci ñàkk mboosaram juróom benn bayit la ca tontu yaa abratan sabbaha qawli ba ma hubuma hallan kasafti bi qawli innani meruma wax na ci banaan mata xabaaniya rabbul arshi aafiyatan zurnaaka yaa xillu faalam annani waruma inni azuruka ba'da al-iidi musri'atan qul yaa habibi su'da hadihi naxuma ila axirihi léegi gannaaw gi jekki noonu yàgg mu naan ndax xam waye yi ma doon wayante qaadi moos bu ko gën bàkkaar bu ko gën a màgg xamu ko maanaam ci moom
ndax ne xasanaatul abraar sayyi'aatul muqarrabiin bi diggante boobu xewee léegi foofu moom ak noone moo fa sax benn bi ngir ragal koo ko waral ñaareel bi ngir xam ne dootuñu doon dara ci kanamam ñetteel bi xam ne fu ñu defee lu dul noonu mu dindi ko te duñ mën a fexe ba ànd ak moom féet wanuñu àdduna gannaaw soobu yoon wi ñu soobu bi xaas yi walbati ko janloog Lat Joor buur bi ne ko waaw Lat Joor a ko wax xaas yi ne ko loo xam ci kii mu ne ko kii daal li wala fi wax laa ci xam nee ñu kat déeg jànj du tee nga góob sa tool mu ne ko wax nga dëgg déegu jànj day du tee góob mu ne kon nag nan ko def ne jànj boobu rek nan ko fi déeg ndax lu yàgg ku dal ci kawam xam naa ne ku ko daan da nga am jaloore yu musula am ci àdduna waaye kenn mënu koo daan te ku mu daan it dootoo jóg ba faaw. xareb Samba Sadio ak la ca am sëriñ Bachirou ak sëriñ Mat Lamin ne dëppoo nañu ci nettali bi tuuti ak juyoo rek moo ci am goo xam ni juyoo ga du mënees na ko leeral du ak juyoo du juyoo gu am solo ndax fi sëñ Mat Lamin waxee ni Lat Joor dafa diisoo ak Xaadi Ma Jaxate ci mbirum sëriñ bi ci mbirum sëriñ bi mu firee fatwa boobu foofu sëñ Mat Lamin daa wax ni Lat Joor dafa diisoo ak Xaadi laaj ko lu ciy pexe Xaadi xamal ko ne ko li ma xam mooy boo notanteeg moom mu not la kon ñàkk bàyyee ko moo gën nañ ko jàppee ni ab jànj bu nekk ci biiru tool rek bañ jàppee ko noonu sëriñ Bachiru bi muy nettali dafa wax ne lenn ci surga yi lenn ci dag yi ñoo ko wax ni ko kii daal boo sàkkul ci moom pexe boo wutul dana fi def lu ëpp lii ma wax ni ñaar yooyu mën nañoo ànd ndax Xaadi yi ci xam-xamam lee rek la war a mën a tontu ndax lee mooy xel mu rafet moo dëppoo it moo tolloo it ak qualité Xaadi yi xalaat bu rafet boobu waaye Xaadi mën naa wax lee sëñ Mat Lamin jàpp loola waaye lii sëriñ Bachir wax ne lenn ci dag yi ñoo ko wax ne ko léegi dangaa war a dal ci kawam sàkk ci moom pexe ba Lat Joor daa mujj bind xupp sëriñ bi ba mu ko xuppee sëñ bi ni leen régalu maa jàkkaarloog moom tax may bañ a ñëw lii ma nekk it oma ci sikki sàkk ba tax may ragal a jàkkaarloog boroom xam-xam yi waaye nag xam-xam dañ koy fekki waaye du fekkee sëriñ Bachir nee na xelum Lat Joor daa mel ni daa mujj daa jeng jëm ci bëgg teg sëriñ bi fitna waaye sëriñ bi yàlla mi ko aaral boppam moo ko fegal fitna Lat Joor jooji ne na ba diggante Lat Joor ak tubaab yi am rëng-rëng ngir lu doxoon seen diggante njàqare loolu yi ñëw not njàqare yi amoon yépp ba Lat Joor telatu ko waaw sëñ Bachir bi ma waxee loolu nag taarix a ngi nii nag mooy delloo si boppam toujours daal ne lii mooy la xewoon ca Muhammad ibnu Ismail al Buxaari yi ndax buuru amirul Buxaara dafa sàkk woon ci moom ni ko dama bëgg nga indil ma saxiix bi waaye Buxaari yu tontu ko ni ko duma toroxal xam-xam ci ko yóbbu fenn ko yóbbu ci bunti buur yi buur bi génnee ko dëkk bi Buxaari yu ñaan ko yàlla ay fan la am ñu coup d'état ko waral ko ci kaw mbaam di wër ak moom dëkk bi noonu lañ ko tëje ba nem faatoo mboolem ña ko doon jàppale ku ko ca jàppale ci loolee mun a moon rek yàlla nattu na la sëriñ Bachir ni loolu yi nag mooy li xew ci diggante sëriñ bi ak buur boobu muy Lat Joor ak ñi ko doon jàppale mbooleem ñi nga xam dañ daan feeñal ak mbañeel seen diggante sëriñ bi di ko jéebtaane di wax ci biir mbooloo naan xool leen rek ndeeteet lii di tantanlu ci kanamu tan mu mag mi mag a mag te booba lam jublu mooy Xaadi yi mooy tan mu mag mi
li tax mu àtte ba noppi sëñ bi di ñëw di ko firi. am na koo xam ni noonu la daan reetaane sëriñ bi di ko sabote. Lat Joor ba tey noonu la amee woon rakkam ji jigéen joo xam ni ñi daan sabote sëriñ bi ci la bokk, waaye kenn ku ne ci ñoom rek sëg mujj rafetut, ndax Lat Joor ak la ca mujj daanaka dafa continuer rek di am ay tolof-tolof ay xew-xew yoo xam di gën di dolliku, naka noonu sëriñ bi di gën a dolliku ay leer, mbooloo mi gën a jëmsi ci moom, àdduna itteelu leen, dara dox seen diggante, dara mënut dox seen diggante sëriñ bi, ba ni Lat Joor faatoo mook sàmbalaw bi mi mujj ci buuri Kajoor te colonialiste yi rey ko. mujj rek mënuñu koo tal daal, seen bopp lañ gënoon tal ci moom ngir problème boobu yi leen gaar. problème bi gaar Lat Joor ba tëlatul mbirum sëriñ bi, jafe-jafe am digganteem ak tubaab yi ba mënatu koo dékku, ci la gàddaayewaat dem Saalum yoonu ñaareel bokkut ak gàddaay gu jëkk gaa jëkk nga ko maaju ja dàqe woon, waaye dafa dem ba yëf yi xat ci moom lool, jafe-jafe yu bari moo ci la gàddaayewaat dem Saalum ànd ak mbooloo, ànd ak ay surga, ànd ak waa këram. ñu sax ci ca Saalum ab diir, waaye foofa it amuñ fa ku dul Saïd Ba doomi Malik Ba la Maba Jaw mooy Malik Ba mooy Maba. Saïd Ba képp moo fa ànd ak ñoom, ndax ci moom la jaayanteeloon ginnaaw Maba, waaye Saïd ñi jaayanteek moom mooy ñi toppoon baayam te jóge feneen gàddaayee ci diggante Kajoor ak Bawol ak Jolof ko gi, ak ñu néew ci waa Saalum nag, waaye ñu bari ci waa Saalum dañ ko won gannaaw. te ka leen jiite mooy taalibe Maba ba fa gën a mage ñu di ko wax Baraan Siise, tam bokk ci ña am doole foofu lool ci réewu Saalum yooyu, tax na ba mu wonee gannaaw Saïd mbooloom Saalum mépp woon ko gannaaw daanaka. Saïd daal lam fa dese mooy ñu gàddaaye woon feneen ànd ak baayam ñëw, waaye nag mbooloom bare bari lañ. Lat Joor nag bi mu xamee ni waa Saalum gépp Saïd Ba képp la fi am, yëf yi di daal di nëx ci moom, ndax suuf si day xat, ndax buñ xasee génn fii rek ñi ci ñëpp seen noonu lañ mu ànduñoo ñoom. te li leen doon arrangé mooy ñu mën a dëppoog suuf su dëppoog waa Saalum gépp, waaye buñ ca amee ñenn am béréb yu ñu fa mën a dox ya ca des mënuñ faa dox rek di daal di xat ci ñoom ndax tàmmuñ loolu. foofu nag fi la mbooloo mi xaajale ko ñaari xaaj, ñenn ñi ni ko nag léegi fokk nga dellu Kajoor, benn nga xeex ak tubaab yi mbaa nga jàmmoo ak ñoom, waaye fii moom mënee su fi nekk ndax dafa xat. xalaat boobu Lat Joor nanguwu ko, kon def na ñaari xaaj léegi, ñi xalaat nañ dellu képp ay dëgg, moom nanguwut xalaatu dellu gi. ñu daal di koy wor, bañ ko woree ànd ak jarbaatam bu ñuy wax Sàmba Lawbe bi moom nag lañu àndal dellu Kajoor, dem jàmmoo ak tubaab yi, daal di koy fal buuru Kajoor, sa boppa Lat Joor mi ngi Saalum. Lat Joor des Saalum ba foofa metti ci moom mu delsi, waaye bi mu bëggee delsi Kajoor it colonialiste yi bañ ne suufu si Kajoor moom du fi dugg. mu des nag moom Lat Joor di wër di seet pexe, yi saa ma nga Jolof, yi saa mu nekk diggante Kajoor ak Jolof ci wetukaay yu mu daan wet foofu, dem ba yokkat mbir yi, am xelam delsi ci moom gannaaw bu ko ay surgaam ak i dagam yépp wore ak i mbokkam jeng dem jàppale ji Sàmba Lawbe ab jarbaatam, ñoom ñëpp ñu ànd takkutoo dem
ànd ak nguuru tubaab yi kenn desul ànd ak Lat Joor ku koy défendre mu mel ni laaf yi mu daan naawee daal damm na léegi mu jaaxle lool des ak ñu néew ci waa këram ñoo xam ne ay gor lañ la leen fa bàyyi mooy gore ak fàttaliku démb mu jaaxle ba am xelam delsi nag mu xalaat jullit yi xalaat ceddo yi kum ci war a diisool gisul kenn ku ko xelam jox gisul kenn koo xam ni biiram set na wecc ci ay farfarlooy àdduna gisul kenn koo xam ni ab xolam jàpp na dara ci xëccoo ki bañante ak sàkku kilifteefu àdduna ku dul sëriñ bi képp daal la gis ci koo xam ne xam na ni yàlla kese moo nekk ci xolam amul lenn lu muy jàpp wax ci kaw di jàpp leneen ca suuf amul fenn fu muy demit di ko fa reetaane mbaa mu di ko fa sabooti naan bàyyi ko rek nangam ak nangam comme ni ko nit ñi gisee moom képp la xelam dal ci ni na diisoog moom ba xam lu mu gis mu dem jàmbat ko li xew ci waa ak njabootam rawatina nguur gi ñépp niñ ko wane gannaaw ni ko dañoo tàkkatoo jàppale sama jarbaat ñu dem négocier ak tubaab bi léegi nag man am naa ak jaaxle dama lay laaj ba xam ndax dama war a gàddaay dem ci réew yu sore ngir sàkku foofa kàttan gu ma jàppale ngir ma mën a delloo si nguur gi ci samay loxo walla dama war a fexe ba lijjanti ci waa réew mii ñu ma jàppale ba ma xeex ak ñoom ba jotaat ci nguur gi walla nu may def daal xalaat daal laa lay laaj waaye sëriñ bi tontu ko te booba xarit yeeg noonu yi ñëpp doyloo nañ ko waaw ndax sell gum sell diggante ak borom ni ko man de lii sama xalaat ci ku àdduna woon gannaaw mooy nga woon ko gannaaw bàyyi waa nguur gu yees gii ak seen àdduna ndax na nga xam ni force bii fi ñëw kat muy doole ju ñëw la joo xam ni dara mënu ko dëpp lu dul sunu borom mi ko fi indi waaw te ku am xel ku ne it doo jéem a xëccoog ñoom ndax nit ñu la ëpp doole ëpp na ni ko sa waa këri bopp ak sa nguurug bopp gi it ci àdduna la bokk bu la wane gannaaw wan ko gannaaw ni ko man nag mën naa laa dogul ni la boo bàyyee mbooloo mi gàngoor gi ñu dem nga bàyyi ngànnaay yeeg fas yi yépp des fi yow képp def ni sa mbokk mii def danga am lu gën ci yow ci sa digganteeg sa borom te danga noppalu it ci mbiri àdduna yi ak njàqari àdduna yi def nii sa mbokk mii muy Ibrahima ko def muy jaayante féeteeg yàlla te bàyyi nag kërëb bi àdduna yi la jooni ko li nga wax dëgg la wóolu naa ni mooy li gën a yaay waaye nag diis na ci ku mel ni ma nit mu dekki-jekki génn ci àdduna ku yël banding rek ba sa ci wecc waaye nag léegi li ma doon xalaat lépp léegi dañ na ci sama xel léegi li ma doon yaakaar it ni nga ma yee jàpp naa sa labiré yi nga ma labiré léegi kon dootuma waxateeg yow ci dara lu dul lu may jariñ fa sama borom alaaxira ak loo xam ni dana ma ràmmu ëllëg rek kon nag nanga ma dimbalee jox ma benn tur yàlla bu may sikkar ak ku ñaan gu may ñaan loo xam dana ma jariñ ci sama bàmmeel te jox ma sa yére bopp loo xam ni su ma faatoo moom la ñu may sànge te bañ may fàtte ci sa ñaan nee na sëriñ bi digal ko mu wattu ak ñaan loo xam ni moom moo ko defoon ci ay istixfaar moom sëriñ bi moo ko taalifoon ay jéglu yu mu taalifoon jamono yooyu jox ko am mbubb it Lat Joor tàggoo moom ba mu tàggoo moom ñaari semaine rek lañ ca teg bu armob nguur gi fàq ci kawam booba lu ëpp ci waa réew mi ci niti boor yi réew yi ci këri boor yi ña nga ca lu fàq doon ko wër mu xeex ak ñoom xeex bu tar waaye ab diir bu gàtt la am rek jam-jam yi wër ko fu ne mu daal di daanu wàcc fas wi daal di faatu waaye nag déngi wut ci taxawaayam mi ngi jàkkaarloo ak noon yi
ngir amoon yéene dee ci xare yéene dee ci jihaad moom la amoon moo tax wonu leen ginnaaw ña ngi ko reye fa teenu deqale loolu bisub àllarba la ci atum 1700 ci gàddaay gi ñu denc ko ci bàmmeeli deqale yooyu loolu mooy mujjub mbirum Lat Joor yaa